asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaawu ñaar fukki fan ci muharram muy weeru tam xarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci gaawu bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ci tere wàccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi tudd naa sak sell yow yàlla sunu boroom ak sak cant yàlla na nga ma jéggal subhanaka allahuma rabbana wa bihamdik allahumma axfir lii subhanaka allahuma rabbana wa bihamdik allahumma axfir lii xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bég leen seen boroom ubbi na ab buntu ci wunti asamaan di leen puukarewoo ci malaaka yi di wax naan xool leen sama jaam yi joxe nañu jullik farata ba toog di xaar geneen xaddis bi ibnu maaja génnee na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam abshiru hada rabbukum qad fataxa baaban min abwaabi samaai yubaahi bikum almalaika yaqul unzuru ila cibaadi qad qadaw faridatan wa hum yantasiruuna uxra axrajahu ibnu maaja. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h36 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn tisbaar 13h40 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili timis 19h39 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñeent gee 20h50 juróom ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h51 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn di so 19h35 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin